Ngane Lami SL wa merci mom lañ bind ni ci ginnam merci nay leer Life SN mo nek ni ha yeen ngi ko gis Life tele bi xew ci jamono saf sap leçon bi ko yow wa baxna walide rek nak coupe momun mo bu dole oui daleni maylu neex lu cramé yena doon wax nan di wax legui indi na len gan ngeen bëggoon gan la len indi gan oh ñi may wayal Wow, ñi may wayal so len amul play way lu lay man baby ta madam dia Baby, dama dam, tia, wow.
Sénégalais ñoy xaar seen diiw de. Non, maa ngum dañuy diiw. Clip bu amul fan ak vidéo bu amul fan. Maa ngi waa Alidé. Kenn, ki dafa mën, daaw mën daa ëpp doole kenn du moom. Nee naa leen kan laa leen indil, dafa ñëw ak sama life bi. Nee ci 400 laa ko fay tamit. 400 la ma fay pond. Yow ko benn 1K. Ki kenn du moom, ki moo mën, moo ëpp doole moo gën a féete xale. Kon yaa ngi kenn du moom. Mhm. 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 Mhm.